ahasadil baaxi min alcheytaani fi kulli majlisin wa fi l awtaani xibaadati btadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa sukuri lil maliki arrahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamati rabbiya washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtadihim sulamu. barkeb Sëriñ Tuubaa. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñiy topp jotaay bi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di ndokkeel sunu bopp ci weeru tedd wi nu nekk di saxru ramadaanal mubaarak di ñaan sunu borom nu yeggale ko ci jàmm ak salaam te mu nangul nu sunu koor, nangul nu bépp jaamu yàlla buñ ci def, jéggal nu gépp rëcc guñ ci def. nuyoo bi ak siyaar bi rek ñoo ngi ciy jiital ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ba naal yi mu naanal Serigne Touba naalal ko lislaam bi mu yeggale ko ci sagoom. noonu itam lan koy ñaanale Serigne Cheikh Ahmadou Mbakkeem Serigne Saliou ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi yëpp ak képp koo xam ne jotaay ba nga toog jotaayu lislaam la ak foo mën a ne noonu la koy ñaanal te ñaan jàmm ci réew mi. waaye nag ñoo ngi koy beral ak ñaanit soxna Aida Saliou Thioune moom Serigne Béthio ak ñaari buntam yi di soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune di leen ñaanal itam nu yàgg fi te wér yeggale liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Béthio teg ci seeni loxo ci seenu sagu te nu ànd ko ak ñoom. mu mel nag mbokku taalibe yi tey danoo sàkk woon nu def aw waxtaan wu tënku jëm ci laylatul xadri ak Serigne Touba wala boog Serigne Touba ak laylatul xadri kem li nga xam ne xad na ci jotaay bi kem sunu xam. nuy ñaan nag daje ci ak ndimbalu Serigne Touba te lépp luñ ci wax lu nekk muy njariñ ci nun ñu koy wax ak képp ku ko dégg te daje ci ngërëmam. bu ko defee kon thème bi dañ koy def ñaari tomb, ñaari point bu njëkk bi mooy lan mooy laylatul xadri, deuxième point bi mooy diggam ak Serigne Touba. bu ñëwee ci lan mooy laylatul xadri nag boo waxee baatub laylatul xadri da ngaa boole ñaari baat ci arab muy baatub laylatu ak baatub alxadri. baatub laylatu nag ci firi ko ci taxrif amul wuute ci borom xam-xam yi ndax maase na dëppoo ci ne laylatu moom guddi lay firi. guddi nag ci wolof mooy bu jant bi sowee rek ba keroog ñuy toll ci fenkataluk fajar ga loolu lépp boo ko boolee moo lay jox guddi. defe naa moom la tubaab di wax la nuit, kon loolu amul wuute. baatub alxadri nag am nag wuute ci am prix ci waxi borom xam-xam yi. ña ci ëpp gën caa siiw dañoo maase ci ne alxadri mooy firi dogal bi, soo ko booleeg laylatu kon mu jox la guddik dogal bi. loolu di wax ju dëgër nag ju tegu ci ab xam-xam. lu tax mooy alxadri alquran andi na ko ay yoon yoo xam ni place ba mu koy jox ma ngi koy firee ab dogal. lu mel ni inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar wa ma amruna ila wahidatun kalamhin bil bashar ke suratul xamar. lépp lu am lu ne nun yàlla noo ko sàkk noo ko bind ci sunu dogal. mbir yëpp teewandoo na ci sunu kanam mel ni genniku rek ci nun yàlla te loolee ci sunu dogal la amee. suuratu talaaq it da nga dégg mu ni qad jaxalallahu li kulli shay'in qadran. lépp lu am lu ne nun yàlla noo ko def noo ko jëf ci sunu dogal. mu mel ni kon alxuraan dana firi alxadri dogal. boo nee guddik dogal bi it nag ci istilaax lu tax ñu woowee ko guddik dogal bi mooy lépp ca borom xam-xam ya d'accord nañ ci ne guddi gii di guddik laylatul xadri mboolem li nar a xew ci biir at mi sunu boroom ci la koy tàqale dogal ko len lu ci nekk mu rëdd ko ni mu war a amee. ku yàlla dogal ci yow nga nar a amee xéewal ci at mi ci guddi gii lan koy natt ak kem la nga ca war a am. ñi war a jóge ci tawat wér guddi gii danañ ko natt. ñi war a jóge it ci ak wér tàbbi ci tawat. ñi war a jóge ci ak yokk. ñi war a jóge ci ak yokk jëm ci wàññite wala xiyaas billahi taala. ñi war a jóge ci ludul lislaam tàbbi ci diine lislaam. kenn ku ci nekk daal lii nga xam ne yàlla dogal na ko ci yow ci biir at mi wax nañ ni ci guddi gii lan koy natt tàqale ko
leen lu ci nekk nga teg ko ci loxol kan koy liggéeyloo. nga xam ne bu fekkoon ni nguuru yàlla gi da nga koo bëggoon a misaale ni nguur yin xam ci àddina doonte tuuti na ci waaye ngir jàngale da ngay wax ni guddig laylatul xadar ci la ñuy def conseil des ministres nga xam ne kenn ku ci nekk ca jëwriñu ministre yooyee lan la dénk nga di ko doxal guddi gi lan lay wooteel bitse ba ca jëm. Seydina Jibril mboolem nu mu war a doxal ci at mi guddi gii danañ ko ko jox. Seydina Mikaayil mboolem nu mu war a taw ci at mi ak xéewal yi mu war a séddale guddi gii danañ ko ko jox kenn ku ci nekk la cay sab cër. waaye Xasraayil mu yor wàllu faatu gi itam guddi gii ñim war a rey ñëpp danañ ko jox liste boobu ci biir at mi. Munkar ak Nakiir mboolem at mi ñeen war a recevoir ci biir bàmmeel laaj leen ñu tontonteeg ñoom it mel na ni guddi gii danañ ko ko jox liste boobu ba malaaka yëpp jeex. loolu itam dañ koo tegtaloo ci biir alquran ndax suñ borom moo wax ca bopp suuratu duxaan ne bismillahi rrahmani rrahim xamim walkitaabil mubiin inna ansalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min hindina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit wa rabbukum wa rabbu abaikum alawalin sadaqal asim. seen borom dafa giiñ moom yàlla ci alquran ni moom alquran kat moo ngi ko wàcce ci guddi gun barkeel jublu ci guddig laylatul xadar gi daan ne nag guddi gun barkeel goo gi man yàlla maa ko ci wàcce man mi nga xam ne maay aji waare ji nga xam ni sama waare moo féete kaw waare ñëpp te kuy waare ci sama ndigal nga waaree. daan ne fii ca guddi goo gi nag damir jooji lépp ci borom xam-xam yi dañ ko delloo ci laylatin mubaraka donte am na ñenn nit ñu ko yóbbu ci nisfu saxbaan waaye wax ji leen gën a dëgëral ndax dane laylatin mubaraka daaneel ne fiiha kon dane fiiha ci bii guddi yufraxu kullu amrin hakim ci laay teqantal man yàlla mbir yëpp len lu ci nekk ma teg ko palaasam li war a dox lépp ci at mi len lu ci nekk ma teqale ko. kon aaya boobu moo dëggal ni guddi gii ci la sunu borom di teqale mbir yëpp yi war a xew ci biir at mi liste ko len lu ci nekk mu teg ko barabam di xaar nag atte ba jot rek mu atte ko moo tax nga tudde ko guddik dogal bi. kon prix mu njëkk maa ngi noonu muy lan mooy laylatul xadri ñu ne mooy guddik dogal bi mooy guddi gi yàlla dogal mbir yim nar a amal yëpp ci biir at mi ci kattanam. ñeneen borom xam-xam ne alxadri kat dëgg la dana firi dogal bi waaye nag day firi kattan di firi lu rëy lu màgg daraja. bu fekkee ne prix moomu nga jël boo ko boolee laylatu da lay jox guddi gu màgg gi guddi gu rëy gi guddi gu tedd gi guddi gi rëy gi daraja. loola itam di prix mu wér itam ci xam-xam ndax baatub alxadri it alquran dana ko indi di ko firee lu rëy lu màgg lu am kattan lu am maqaama nga xam ne masdar mi dañ koy delloo ci alxudratu. alquran nee na wa ma kaana allahu li yuhjisahu min shay'in fi samawati wala fil ardi innahu kaana haliman qadiran. man yàlla seen borom amul dara lu ma lottal ci diggante juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak li ci diggante bi dara tawuma fi lu tax mooy damay ko xam lépp man lépp foofa xadir baatab xadr dafay firi borom kàttan gi man lépp te taliwu dara. wassamsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul hasiisil alim. kii dawal jant beeg weer wi leen lu ci nekk mu teg ko ci aw yoonam te kenn du laal moroomam mooy borom kattan ga borom sañ-sañ ba foofu dafay firi kattan. wa ma qadarullaha xaqa qadrihi inna allaha la qawiyyun xasiis. dëgg daraja yàlla mënu leen ko màggal ba àgg ca gis nga foofu day firi lu màgg daraja lu rëy daraja. bu ko defee nag loolu itam day doon prix moo xam ni mu wér la lu tax mooy boo nee guddi gu màgg gi guddi gu rëy gi xam-xam da koy daal di nangu ndax borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ñaareelu guddi gi gën a màgg ci guddi yi yàlla sàkk ci àddina mooy guddi gi laylatul xadar. loolu mooy wax ji gën a wér nag moom nga xam ne muhaqqiqoona yi di xaarifoona billahi moom lan d'accord donte sax xulamaawu shariha ñoom dañ ne sax far mooy guddi gi gën a màgg ci guddi yi ndax alquran ci la wàcc te alquran melaw yàlla la di kàddoom nga xam ne bokkul ci mbindeef yi sifatun min sifatillah kon guddi googi di guddeem moo gën a màgg ci guddi yi. waaye wax jooju la muy rëy nag wax jooji am na wax ju ko toxal mooy guddi gàmm nag moo féete kaw guddi laylatul xadar
ndax loolu xaarifoona yi moom lañ wax te ca biir ña wax loolee Sëriñ Tuubaa di caa bokk te làmbi lislaam nag saa yu ko Sëriñ Tuubaa dugalee kàddoom ku yabu nag tekk sa ngemb te xam ne waxam jam wax moo dëpp ak waxi boroomam loolu nag sama pas-pas la man lépp lu Sëriñ Tuubaa wax loolu lay jàpp waaye Sëriñ Tuubaa dafa d'accord ci ne guddi gi màgg na loolu tërëy waaye gàmm ko féete kaw andi na ci it ak leeral ginnaaw bi mu ko waxee loolu bind na ko rabbi faaxa rabbihul awali suhura bi mawlidi lisi bada mashhura mboolem weer yëpp weeru gàmm ci féete kaw ndax ci la rasulullah sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono waxaan na it ne sahru rasulillahi bahjatu suhur wa ramadanu shahru hiqin wa tuhur weeru yonent bii di weeru gàmm na ngeen xam ne kat mooy sangu weer yëpp nag donte weeru koor nag mooy weeru goreel ga di weeru laab ga goreel ga ci sawara ak laab ga ci bàkkaar kon jox na cër weeru koor waaye teewul gàmm la jiital loolu it yomb naa dégg nag ndax laylatul xadar buñ ko dee wax yonent bee tax ndax laylatul xadri alxuraan moo ci wàcc te alxuraan wàccul ci nit ñi ci yonent bi la wàcc yàlla ne yonent bi yaa koy leeral nit ñi yonent bi dong la leer moom la wàcc ci moom mu leeral na ko wa anzalna ilayka sikra li tubayyina linnaasi maa nussila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wàcce nañ ci yow ilayka googu damir ji ci yonent bi la delloo damirul muxaatab la wàcce nañ ci yow téere bi ngir nga leeral ko nit ñi kon bu yonent bi amutoon feeñutoon téere bi du wàcc gis nga suñ borom da koy dakkantal sax di ko wax ne ko téere bi sab téere la yow ak saw xeet gis nga wa innahu la zikrun laka wali xawmika wa sawfa tusalun ke sootu suxruf wàcce nañ ci yow téere bi ab téere la ñeel la yow yonente bi ak saw xeet danañ leen laaj ne kenn ku ne na nga ci doxe woon bu ko defee kon xeetu yonent yàlla Muhammad it bu yonent yàlla Muhammad amutoon xeet bi du am ba noppi it laylatul xadri mboolem lim làmbool lépp ci yërmande suñ borom da koo yërëme xeetu yonent yàlla Muhammad te xeet wi buñ ko dee wax yonent yàlla Muhammad moo tax ndax bu yonente bi feeñutoon xeet wi du feeñ di loolu it alxuraan wax na ko bu ñuy wax xeet wi moom moo tax wa ma kaana allahu li yuhassibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muhassibahum wa hum yastaghfirun waxlamu anna fiikum rasulallah law yutiihukum fi kasirin min al-amri la xanittum walakin allah habbaba ilaykum al-imana wa sayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal hisyaana ulaika hum rasidun kon kay laylatul xadri yonente bee tax mu am ndax li ci wàcce ci yonent bi la wàcce muy alxuraan guddi gi ci xeetu yonent yàlla Muhammad la ko yàlla wàcce te bu yonent yàlla Muhammad feeñu toon xeet wi du am kon bu ñuy wax laylatul xadar yonent yàlla Muhammad moo tax kon guddi gàmm mi feeñal yonent yàlla Muhammad gën guddi mënu koo gën a féete kaw ci waxi borom xam-xam yu mag yi te Sëriñ Tuubaa nekk ci seen biir raw ñëpp nag ndax lu mu wax lu ne day dëppoo ak boromam ndax yàllaa ko xamal kumpa ya te moom amutug réere ci dara bu ko defee kon ñi firee guddi gi ne mooy guddi gu màgg gi guddi gu rëy gi daraja loola it wax ju wér la ndax guddi goo xam ni fu gàmmu jàlle moo ca féete kaw ci guddi yi ëpp ci maqaama ëpp ci daraja te loolu dëppoog ne waxi alquran inna ansalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaam hiya hatta matla'il fajri guddi goo xam ni moo gën junni weer yób jaam-jaamu yàlla ba nangu ko lañ ko cay fay guddi gii la ca nekk féete na ko kaw ba noppi guddi la goo xam ni suñ borom nee na lépp ci jàmm lay dox ba hatta matla'il fajri kon ñi ko firee guddi gu rëy gi gu màgg gi ngir alxadru day firi lu màgg lu rëy piri mooma it wér na ñetteelu piri bi ci alxadri mooy ñeneen ñi dañ koo firee lu fees dell ba amatul espace ñoom it ñi ngi delloo baatub xadr ci damir ñi nga jël masdar mi delloo ko ci ayab alquran bii nekk ci suur talaaq suñ borom ni lu yunfiq su saxati min saxatihi wa man qudira alayhi rizqahu fal yunfiq mimma aatihi llah laa yukallifu llahu nafsan illa ma aatiha sayaj'alu llahu ba'da xusrin yusra suñ borom dani képp koo xam ne yaatalal naa la sa wërsëg na nga dépassé sa alal ci yoonu yàlla di saraxee ka dimbilee kem ni ma yaatale sa wërsëg koo xam ne nag damaa xatal sa wërsëg na nga dépassé sa alal ci yoonu yàlla kem ni ma xatale sa wërsëg maam kem ni nga ko mane rek na nga ko ni defee ndax teguma kenn loo mënul kon ñi yaatule na seenug dépassé yaatu ñi xatle it na seenug dépassé am kem nin ko mane waaye ñàkk ko def moom sant ba ko kenn baatub xudira foofu li muy firi mooy du yiixa bi max naa tadd yiix day yaqa du yiixa ya diiqu day xan mooy lu xat ñoom lu tax nu firi alxadru loolu mooy dañoo wax ne guddi gii
malaaka yi dañuy fees dell ci kaw suuf ba kaw suuf day saturé malaaka yi sax ñoo fiy ëpp doomu aadama yi ku am yëg-yëgu leer sax nees tuuti boo doxee sa yaram day tàng wala ngay vibré jamono jooja malaaka moo lay riisu donte mënu koo gis ñu wax ni malaaka yi ni ñuy wàcc ci kaw suuf ñooy ëpp sax nit ñi alquran ni tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha malaaka yi dañuy wàcc siixatu mu daaree sax la ko def guddi gi yëpp dañuy wàcc te duñ arrêté te malaaka yi ñoo ëpp nit ñi ànd ak jibril ñu ne noonu malaaka yi feesi suuf si nag ba suuf si fees dell moo tax ñoom ñu ne laylatul xadar day firi guddi gu fees gi dell sa tiire ba fees dell ci ay malaayika bu boobaa it prix moom it borom xam-xam yi dañ koy nangu kon ñetti prix yooyu moo ñëw ci baatub alxadri kon boo boolee laylatu mooy firi guddi alxadri mën naa firi dogal bi muy guddi dogal bi leeral naa la ko alxadri mën naa firi lu màgg lu rëy daraja muy guddi gu màgg gu rëy gi daraja leeral naa la ko alxadri it mën naa firi lu fees gi dell ak i malaayika te mooy guddi gi nga xam ne suuf day fees dell ak i malaayika loolu mooy pirim baatub laylatul xadri bu ko defee nag laylatul xadri moom yi nag bi mu rëyee daa am lu ko tax a rëy li ko tax a rëy lan la mooy li ci feeñ lan moo ci feeñ mooy alquran moo ci wàcc alquranul karim la ko suñu borom wàccee ndax lu rëy lu ne day am lu ko tax a rëy lu yëngu lu ne it day am lu ko yëngal te lu rëy la ko rëyee la ko ëpp doole lu yëngu it la ko yëngal la ko ëpp doole moo tax jenn dameer ji ñëw ci biir saar wi rek moo rëyal guddi gi mooy inna anzalnaahu googu rek ci la coow lépp nekk ci lan ko wàcce nun yàlla moom alquran ci guddi gu tedd gii kon li taral guddi gi mooy alquran mi ci wàcc ndax alquran day loo xam ne moo gën a tedd ci kaw suuf ndax bokkul ci mindee fi waaye day melaw sun borom subhanahu wa taala sifatun min sifatillah ndax ay waxam la te yàlla ay waxam daa bokk ci jëmmam kàllaamun mutakallimun yàllaay wax mooy kiy wax kon wax ji du mindeef alquran nag looloo tax ni yàlla màgge rek noonu la alquran màgge ndax melaw yàlla day yor màggaayu jëmmi sun borom subhanahu wa taala moo tax sun borom moo saxal ci alquran ni alquran kat ni ngeen xam ne lu màgg la te da koo màggale ay turam sóoratu suxruf bi mu koy tijji dafa wax ni bismillahi rahmani rahim hamim wal kitabil mubin inna jaxalnaahu qur'anan arabiyyan laxalakum taxqiluun wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la xalliyun hakim gis nga dafa tàmbali ne mi ngi wàcc alquran moom yàlla ni mi ngi wàcc alquran ni moo wàcc alquran ci làmminu arab ngir nit ñi mën koo dégg ndax alquran fam cosaanoo foofa làng amu fa ndax foofa fa sun borom la waaye su dee jaar ci làng ñun ñi muy waxal a tax te koy waxal ku ne faawa nga wàcc sa kàddu ngir mu dégg la waaye da caa teg ni na ngeen xam ni génn naa ci alquran ni alquran lu màgg la fii ci nun yàlla lu xereña la yàlla nag lu mu génne lu màgg la ca moom màggaay boobu kenn mënatu ko takk gis nga it day wax faneen di giñaat ne fala uqsimu bi mawaqihi nujum wa innahu la qasamun law taxlamuuna xasim innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al mutahharun tansilum min rabbil alamin yàlla ngi giiñ ci bidiw yi di giiñ ci mindeef yëm sàkk te def ci ay sekkareem kon giiñ gi di dellu ci boppam ni yéen mindeef yi de su ngeen xamoon da ngeen xam ne lu màgg la wàcc ci yéen muy alquranu karim màggaay ba toll na ci ne kenn wuru koo laa sax te laa boo gis nga wa innahu la kitaabun xasiis laa yaatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tansilun min xakimin hamid giñ naa man yàlla ni alquran téere bu tedd la te yooyu yëpp ay turu yàlla la ay xasiis xakim xali majid xaaf wal quraanil majid giñ naa ni alquran ju tedd ji yaasiin wal quraanil xakim kon loolu day wane rëyaayub alquran gis nga innahu la qawlun faslun wa ma huwa bil xasli wassamaa'i saati radihi wal ardi saati saddihi lu tax innahu la qawlun faslun wa ma huwa bil xasli innahum yakiidoona kaydan wa akiidu kayda nga ne fu ne lay waat di wane màggayub alquran lu màgg lu rëy lool nag moo wàcc ci guddi gi moo tax moo ko jox daraja ak maqaama gi guddi gi am ba tax mu toll ni mu toll ci yàlla gën junniy weer gun jaamu yàlla ba nangu ko moo tax sax rëyaayub alquran tax na bi ko yàlla wàcce képp koo xam ni laal nga ci gënee nga ko koo xeetool misaal mooy alquran bi ko sun borom di wàcce malaaka yi daa am kum ca tànn ne ko yow laa jox wax yu nga di ko yóbbu muy sayduna jibril alquran daal di koy wax qul nasalahu ruhul qudusi min rabbika bil haqqi li yusabbita alladina amanu wa hudan wa bushre lil muslimin yonent bi
na nga xam ne nooy wàcce ci yow alquran waxal ne nun yàlla nooy wàcce ci yow alquran di ko jaarale ci ruuxul quddus mooy Seydina Jibril mu doon dëgg guy wàcc ci yow. loolu tax na sax Jibril looloo ko may moo gën ci malaayika yi lu ko gën loo ci malaayika yi mooy alquran mi gën lépp moom lañ cërale mu di ko andi. loolu tax suñu borom ca suuratu Takwiir tagg na Jibril ci juróomi melo yoo xam ni alquran mi jaar ci moom mu di ko wàcce moo ko may te yàlla da koo waat sax njëkk mu koy wax melo ya dani falaa uqsimu bil kunnasil jawaar al kunnas wa layli isaa xasa-xasa wa subhi isaa tanafas innahu la qawlu rasulin karim si quwwatin hinda sil hashi makin mutaahin sama amin. gis nga melo yooyu giñ na moom yàlla ba daaneel ni Jibril karim la ku tedd la borom kattan la fa borom aras waaye ku rëy daraja la fa borom aras ku ni topp la ca diiwaanu malakoot waaye ku am sécurité la ku yàlla wóolu la. loolu lépp la ko may ndax moom lañ tànn ngir muy wàcc alquran ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye gis nga itam mboolem weer yëpp weeru koor la yàlla tànn ngir wàcce ci alquran. loolu yi cërale na ko weeru koor ba tax na wenn weer woowu képp la yàlla tudd ci alquran yeneen weer yëpp da leen di junj waaye tuddul seen tur weeru koor rek la ci tudd lu tax alquran la ci wàcce te leeral na ca biir tudd ga ni ci laa wàcce alquran moo tax ma beral ko aw turam. yeneen weer yëpp da leen a bëmbëstër rek daan ne inna hiddata shuhuri hindallahi isna hasara sahran fi kitabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbahatun hurum salika diinul qayyimu fala taslimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffatan waxlamu anna allaha mahal muttaqin. gis nga weer yëpp tudd ci benn da leen a bëmbëstal rek waaye nag weeru koor la ni sahru ramadan lu tax allasi unsila fihi alquran hudan lil naasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan lu tax mooy ci la wàcc alquran. gis nga jaar gi mu jaar ci moom tax na moo gën lépp yonent yàlla Muhammad nag alayhi salaatu wasalaam mi alquran doon wàcc ci moom nag mooy ngën ji mindee far képp ku tedd ko ne ki teddam nga tedde yooyu la Sëriñ Tuubaa boole ci wenn way ne kitaabun karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin nawwara sarqa wal xarba noonu la koy waxee ci kitaabun majidin min majidin mu majidin li habdin majidin mooy téere baa tedd jaar ci ku tedd mu andil ko ku tedd wàcc ci weer wu tedd jóge ca ku tedd lu tax mooy alquran ku ca laal rek gëne ko xeet woo bokk ngir ak rëyaayam. loolu nag moo tax guddi gi gën lépp ndax alquranu karim moom la ci sunu borom subhanahu wa taala wàcce. kon gis nga alquran ci lu mu jaar rek loolee gëne ko lu mu jaarut noonu mu gënale Jibril ci malaaka yi ngir moo koy indi noonu la gënale weeru koor ci weer yi ndax kat ci moom lan ko indi waaye noonu la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gën a ñëpp ndax ci moom la alquran ñëw waaye niki noonu it guddi gii mu wàcc noonu la gënee yeneen guddi yi ci des yëpp moom dong la yàllay tudd di ko teg mubaaraka fu mu waxee fii laylatin rek danaan mubaarakatin foo gisee inna ansalnaahu fii laylatin da cay teg baatu mubaarakatin maa ngi ko wàcce ci guddi gu barkel ga. kon gis nga suñu borom mubaaraka googi mooy taqale ak baatub layla muy naxt day lu rëy rëy loo xam ne day tegtale màggug alxuraan. kon gis nga loolu mooy alxuraan ci guddi gi la wàcc waaye baatu wàcc googi nag bala maa teggi sama baaraam ci tombu laylatul xadar gi ñëw ci Sëriñ Tuubaa ak moom mooy baatu wàcc googi it am na lu ma ci bëgg a leeral mooy baatu inzaal suñu borom dana inna anzalnaahu fi'lu maadin mi mooy anzala masdar mi day dellu ci inzaal loolu nag bokkut ak nasala masdar mi day dellu ci tanzil nag ak inzaal ñaar yu bokkut la donte ñaar yëpp alxuraan la ndax tanzil gis nga tanzilum min rabbil alamin loolu alxuraan la koy wooye ximim tanzilul kitaabi minallahi alxasiisil xakim waaye noonu la koy wooye it ci baatab inzaal nga wabil xaqi anzalnaahu wabil xaqi nazala wa ma arsalnaaka ila mubashiran wa nasira gis nga aaya boobu daa boole ñaari baat yëpp muy baatub anzala ak baatub nazala bu dee nazala masdar mi mooy tanzil bu dee anzala gim ubbee masdar mi mooy insaal nag ak tanzil lu leen wutale guddig laylatul xadar insaal moo ci am waaye tanzil amu ci luy insaal mooy wàcc goo xam ni dañ koo jële ca lawhul mahfuus moom kaamil bi lépp ci ndigalul yàlla sayyidina jibril jële ko ca lawhul mahfuus ci guddig laylatul xadar
waaye andi ko nag ci asamaan su njëkk si tiim nu denc ko ci néeg buñ tuddee baytul xissa loolu la ñu tuddee inzaal mooy wàcc goo xam ne mbëbëstal la lépp leen wàccee ndoo totalement muy global andi ko ci asamaan su njëkk si nu fa tiim bu ko defee nag tanzil nag mooy lan mooy asamaan su njëkk soo sii nag suñu borom jëlee gëm ko fa doon jëlee par aaya par saar circonstance par circonstance comme ni ko alxuraan waxee ne ko waqaalu lawlaa nuzzila haazal qur'aan jumlatan waahida kasaalika li nusabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartiila wala yaatuunaka bi masalin illaa jihnaaka bil haqqi wa ahsana tafsiira allazina yuhshaduuna alaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharrun makaanan wa adallu sabiila su neexoon sa borom alxuraan jëpp da koy wàccee ndoo benn yoon ci yow waaye du ko defee noonu da koy wàcce aaya par aaya saar par saar xew-xew par xew-xew ngir saxal ko ci sab xol laaj buñ la laaj bu ne mu jël tontu la indi li tax suñ borom nag mën a former tontu laaj te laajagun ko mën a régler ab xew-xew ak la ca xew te xewagul mooy yàlla daa nekkul ci temps ak espace suñ borom amul démb ak subaak tey yenente bi nee na laysa xinda rabbikum sabahun wala masa fa seen borom guddeeg bëccëg amu fa ngoon ak suba amu fa yàlla lépp daa teewandoo ci kanamam doxul ci temps ak espace ñun mbindee fi nag dañoo matadi moo tax ñun ñooy dox ci diggante démb ak tey ak suba ñun la ay temps tënk looloo tax li xewagul ci nun xewagul ci nun li fee xewut nag duñ ko mën a xam waaye yàlla moom lépp noppi na ca kanamam looloo tax mu mën a atte lépp te loolu agseegul ci nun saa yu yegsee ci nun nag mu doog a feeñ ci nun isaa xadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun alxadaa mooy xewal lu xewoon ca moom ba noppi bokkut ak alxadar mooy dogal na ko ba noppi alxadaa mooy atte ko nag mooy feeñal ko léegi nag wàcc gi mu doon wàcc nag di jóge ci asamaan su njëkk si di wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam diirub 20 fukki at ak ñett muy 23 ans jibril di ko indi njëkk indi aayab iqra bismi rabbika allasi xalaq bismillahi rahmaani rahim iqra bismi rabbika allasi xalaqal insaana min xalaq ba saar wa jeex mujj indi aayab wattaqu yawman turjahuuna fiihi ilallah summa tuwaffee kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamuun ke suutu baqar nga xam ne aayab iqra njëkk a wàcc aayab wattaqu yawman gi ci suutu baqara moo mujj a wàcc loolu boo boolee diir bi mu wàcc 20 fukki at ak ñett la loolu la ñu tuddee tanzil guddi gi nag inzal moo ci am waaye tanzil amu ci loolu yi dafa matoon a tàqale bu ko defee nag loolu boo ko doon misaal mu gën a jege rek mi ngi mel ni ki togg aw ñamam ci mbana ba togg gi ñor xom mu daal di wut booli bu mag boo xam ne toll na ni mbana ga mu yàkkandoo ca mbana ga lépp mu def ko ci biir booli ba loolu mooy inzal luy tanzil mooy su wutee nag ay bool yu ndaw ba tàmbali nag di séddale nag di dëndale di def ci boole di joxe loolu mooy tanzil séddale gi ñu koy séddale par ndab par bool di ko jox gaañ ñi ñu di ko kuréel loolu mooy tanzil waaye yàq gin yàq mbana gi ci benn booli loolu mooy inzal kon yàq gi mbana mi ci benn booli loolu moo xew ci guddi Laylatul Qadr mu jugee lawhul mahfuz ñëw ci asamaan su njëkk si baytul hissa 20 fukki at ak ñett yi nag muy wàcc saar par saar aaya par aaya na nga xam ni loolu moo tudd tanzil Sëriñ Tuubaa nag li tax nga xam ne kenn xamul lu mu doon Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon mooy moom nee na bi muy mokkal alxuraan sax defagul inzal waxuma tanzil de jële gin ko jëlee lawhul mahfuz ci guddi Laylatul Qadr andi ko ci asamaan su njëkk si di baytul hissa nga xam ne mooy wàcc gu njëkk gi alxuraan di wax ci inna anzalnahu fi laylatil qadr Sëriñ Tuubaa nee na man bi may wattu alxuraan ci sama dënd bi sax wàcc gu njëkk googu amagutoon loolu da ko bind xafistu ma ansalahul jalilu xabla insaalihi xam nga waxul sax xabla tanzilihi waaye inzalihi maxa tartil mooy inzal ga sax avant muy am man wattu naa téere bi loolu itam am na lu ma ci bëgg a leeral boo ko waxee ku xamut day dégg mu naan gaa yi seen wax yi ëpp naag léeg-léeg sax ñu def la ku sirk wala ñu génn la sax ci lislaam loolu ci ngay xam ne gàtt xam-xam weesuwul loolu moo tax xam naa la Seydina Imaamul Xasaali ne woon xam-xamu tasawuf fardul xayni la fii bokk na ci li tax ma gën koo dégg ndax xam-xamu tasawuf ku ko xam dara ci maxrifa xam dara ci mbiri secret yi yooyu doo ko weddi ndax loolu da lay dimbali ci nga dégg alxuraan ndax fi ñu toll nii ki nga xam ne day weddi loolu mooy ki naan la Sëñ Tuubaa nan la ko mën a mokkale te boobu wàccagutoon te Sëñ Tuubaa juddu at sàngam feeñ ci àddina wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taxlamuuna shay'an
wajaxala lakum samha wala absaara wala afidata laxalakum taskurun du juddu dat sàngam faatu dat sàngam di nit loolu kan ne kooku da nga koy dimbali li nga koy dimbalee mooy moom dafa jàpp ne mbir yi dafa tàmbalee ci àddina déedéet suñ borom ay gaayam waajal na leen fu jiitu àddina loo gàtt-gàttu xam nga ne alxuraan nee na alastu bi rabbikum benn barab la ci barab yi te alastu bi rabbikum googee suñ borom dajale woon ruuya kenn amagutoon jëmmun lépp ci ay ruu la woon ak i leer way sa aqasa rabbuka min bani aadama min suhurihim surriyatihim wa asxaadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an haza xaafiliin booba am na ci ruuxee yoo xam ni lañ waroon a xam lépp keroog lañ ko xam lañ waroon a xàmmee lépp keroog lañ ko xàmmee ba am na ci wàllu wee ñoo xam ne nee nañ foofu lañ tàmbalee tërbiya seeni taalibe ba nii ñëwee ci àddina nit na bàyyi lu mu xamul rek ne amut loo déggul rek ne wérut déedéet bal kasabu bi maa lam yuhiitoo bi hilmihi wala maa yaatihim taawiluhu bokk na ci la alxuraan xase yahuud ya mooy ñoom luñ amutub xam-xam taawil ba dikkul ci seen xel ak seen xam rek ñu weddi ko loolu ëpp naa def wedd gu bari niiw xam-xam la loolu dama lay jox misaal mu gën a gàtt addis bu wér kay moo ñëw te addis bi dafa wér sayyidatuna abi hurayra moo ko nettali ñëw na ci imam tirmisi xolamaa muhaddisoon ñu bari indi nga ko ci seeni téere yonent bi laaj nañ ko ne ko mata kunta nabiyyan kañ nga doon ab yonent mu tontu ne bi may doon ab yonent de wa aadama bayna ruuhi wal jasad booba aadama mi ngi ci diggante ruu ak yaram te kenn muulugu ko am yeneen riwaay yoo xam te ni baynal maa'i wa tiin aadama ngi ci diggante ban ak ndox am na yeneen riwaay yu mu wax ni fii ma bayna xalqi aadama wa nafaqa ruuhu fiihi bi may doon ab yonent de booba aadama bind nañ ko muy mindeef moo xam ne solo gun sax ci moom ak ruux am na yeneen sax addis yoo xam ne dañ ne ko mata buhista nabiyan kañ lan la yónni mu daal di wax ne bi may yónni booba aadama mi ngi ci diggante yii waa léegi dama lay laaj yónnent bi booba fan la ne woon kon comme ba muy doon yónnent sàkk gun maamam aadama mi nga xam ni moom lañ sàkk muy jur ay nit ba jur ko tudd Abdullahi ak Aminatu ñu naan ñoo jur yónnent bi te yónnent bi nee na doonoon na ab yónnent moom bañ yónni ko te booba sàkk gun maam aadama ma jur ñooña kon fu yónnent bi ne woon moo tax mbiri du mbiri xel fa yónnent bi ne woon na la ko fa bàyyi woon def ca moom loola yàlla moomee ku ko neex mu waajale la noonee ndax nam ko mënee tëliwu ko ci fenn moo tax am na loo xam ne gàtt xam-xam la yaa ngi dégg bu ko defee loolu Sëñ Tuubaa way na ko la antal la si uxtiita xidman nubuwatan wa aadama baynal maayi wa tiini ngeen jëli doon nga yónnent bu yàgg bu jot sa nubuwa xam sa borom te booba maam aadama min naan mooy sa maam moo lagun ko kon kay am na yeneen jamono yu amoon njëkk àddina kon am na yeneen espace yu amoon njëkk àddina foo xam ni yàlla suñ borom moo ko moom xam ko di fa waajal ay gaayam moo tax bu Sëñ Tuubaa ne ba ma koy mokkal wàccee gun ko jëli ko lawhul mahfuus di ko andi baytul xissa ni nga koy dégg rek mooy fa yàlla waajale woon yónnent ba mu doon fa yónnent toog di xaar ñu sàkk maam aadama foofee rek la waajale borom Tuubaa ba man koo mokkalloo alxuraan te wàccee gun ko beneen bi ki topp yi mooy Seydina Isa nañ jàng alxuraan bi nga xamee ne gane na jamono di liir bu tooy xëpp Sayyidatuna Maryama jaaxle lool ci ni mu amee doom te amul waajur wu góor waaye yàlla ne ko boo demee ci pénc ma buñ la waxee rek joxañal liir bi fa asaarati ilayhi liir bi tontu xaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya waa diglu li Seydina Isa wax ci ab liir xaala inni abdullahi aatani al kitaaba wa jaxalani nabiyyan wa jaxalani mubarakan aynama kuntu wa awsini bis salaati was sakkaati ma dumtu hayya dane man jaamu yàlla laa boo xam ne aataaniyal kitaaba jox nañ ma téere muy linjiil wala ma laaj la Isa booba ab liir la waxut danañ ma joxi téere de mu doon fitiir lu ak seegul dane jox nañ ma ko booba ana téere bi te moo ne booba linjiil wàccagut Isa dund na ba doon mag linjiil doog wàcc ci moom te bi alxuraan di wax ci làmminam waxut ni yahtiiniyal kitaab waaye dane aataaniya ñi jàng grammaire xam nañ fi'lu maadi ak fi'lu mudaari moom ngeen di wax verbe passé ak verbe futur waxut danañ ma joxi téere bi waaye dañuy jox nañ ma téere bi boobu ana téere bi mooy yàlla pare na ci lépp yow yaa toog di xaar espace rek di xaar lu ak seegul waaye suñu borom weesu na loolu yi dama ko bëggoon a dimbilee ñi nga xam ne léeg-léeg nu wedd yu mel noonu moo tax Sëriñ Tuubaa nee na wàcc gu njëkk googi xew ci guddig laylatul xadar man sax avant muy am fekkoon am wattu téere bi kon loolu moo jëm ci baatub laylatul xadri muy guddi gu màgg gii guddig dogal bi di guddi gu fees gi dell ak i malaayika ñetti prix yooyu nag moom la am te ñett yëpp a wér nag ndax ñi ko firee guddig dogal bi wax nañ dëgg mooy guddig dogal bi waaye ñi ko firee guddi gu màgg gu tedd gi wax nañ dëgg mooy guddi gu màgg gu tedd gi ñu ko firee guddi gu fees dell ak i malaaka yi itam wax nañ dëgg na guddi gi day fees dell ak i malaaka yi kon
prix mi moo wuute waaye maxnaa mi wuute wut lépp la guddi gi boole lambool. bu ko defee ñu ñëw ci ñaareelu point bi nag tëje ko waxtaan bi te mooy diggante Serigne Touba ak laylatul xadar. Serigne Touba nag ku ne xam na ni ku fonkoon laylatul xadri la. ñaari guddi yim gënoon a fonk ci àddina borom xam-xam yëpp d'accord ci ak mag ña dund ak moom ak bindkat yi bind ci moom muy Cheikh Mamadou Bachir yàlla na ko Serigne Touba doole leer ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ak mag ña daan bind wax na ni ñaari yi la gënoon a fonk mooy guddi gàmmu ak guddi laylatul xadar. guddi gàmm da koy fonk ngir yónent bi sangam bu tedd baak fa mu ko teg nga xam ne léppam yónent bi la ko jox alayhi salaatu wasalaam. nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu bu ñu yegsee ci gàmmuk Sëñ Tuubaa dañ gën a yaatal waaye ku fonkoo nit guddig laylatul xadri la ngir alquran mi ci wàcc ak Sëñ Tuubaa fa mu teg alquran. kitaabun karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin nawara sarx wal xarba yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa xablu kunta tabibi nga dem na ba ni bihi yuhibbuni labib yadlu ba xayra laqami ak fam teg alquran moo taxoon daa fonkoon lool guddig laylatul xadar lool te daa ko way daa ko dundal daa ko màggal. gis nga yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatul xadri saatil fadli wa raqadi yow weeru tedd wii di weeru koor maa ngi lay woo di la tagg maa ngi lay màggal di sant yàlla ci yow yow mi nga xam ne yaa nu andil guddi gu tedd gi guddi gu bari ngëneel gi guddi gi nga xam ni moo bari ay njariñ waaye moo bari ak naataange. gis nga makkin wa wassi wa muksik xal bi taw sihatin ka laylatil qadri ahyaanan fa ahyaana. gis nga yow sunu borom na nga dollee yaatal sunu mbir yow sunu borom na nga dollee taw yi sunu lépp yow mi nga xam ni yaa wàcc laylatul xadri na nga def sunu dund gi mu mel ni laylatul xadri nga xam ne noonu la ko daa waye moom Serigne Touba ngir fonk guddik laylatul xadri ngir fonk gi nga xam ne am na ko ci. waaye itam loolu itam sunu borom nangu na ko ndax fonkel googi mu amoon ci guddi gi ci di ko way ak di ko toppatoo ak di ko gàttandu ak di ko dundal ak di ko fonk ak di ko fonklu yàlla miy def lu ko neex ci coobareem te di ko defee num ko neexee moom suñu borom subhaanahu wa taala wëlbatiku na jël laylatul xadar ak mboolem lam làmbooloon lépp daal di koy may Serigne Touba. loolu nag Serigne Touba dane yàllaa ma may laylatul xadar waxut maa ko foqarti waxul maa ko jël waxul maa ko këf dane yàllaa ma ko may. ku jàpp ne yàlla mënu ko rek yow yaa koy weddi waaye koo xam ne nag jàpp nga ne yàlla mën na ko doo ko weddi ndax yàlla moom moo yor ay mayam di ko may ku ko neex. wallahu yaxtassu bi rahmatihi may yasha wallahu sul fadlil xasim yàlla yori ngëneelam di ko jagleel ku ko soob te kenn du téye loxoom suy def. nee na yàlla miy def lu ko neex nag jël na laylatul xadar may ma ko man Serigne Touba kon laylatul xadar alali Serigne Touba la loolu it da koo bind. laa yantahi lii nahyun aw waxiidu lii laylatul xadri nahaari xiidu yàlla def na man Serigne Touba mësumaa def lu naqari yàlla ba ne ma lu tax nga def ko mësumaa jubit lu naqari yàlla ba ne ma ay ba nga defee ko fi yàlla mi ma muccal ci ñaar yooyu moo ma may laylatul xadar def sama bëccëg bu ne muy ak feet. gis nga lii laylatul xadri nahaari xiidu ñaari mubtada xabar la lii ñeel na ma laylatul xadri gis nga lii laylatul xadri nga xam ne mubtada la ak xabar di mudaafun ilayhi tëggaat beneen mubtada xabar ne nahaari sama bëccëg bu ne xiidu feet la kon yàllaa ko may laylatul xadar yemut ci may ko waaye Serigne Touba yàlla defal na ko bëccëgam bu ne day wecc laylatul xadar bëccëgam bu ne rek day wecci laylatul xadar mun na alayya birtifaahi qadri wa kawna humri ka layaalil xadri yàllaa ma xéewale mun na alayya yàlla xéewaleef na ci sama kaw yëkkati sama daraja ba mu tiim daraja yi ñëpp waaw ku dut yàlla doo yónent bi rek maa la tiim ndax yàllaa ma yéegal ci seeni daraja yàlla moom yi moo def sama dund gi man Serigne Touba day wecc ay laylatul xadar waxut ka laylatil xadar nag dane ka layaalil xadri laylatu mooy firi genn guddi muy singulier waaye layaal mooy jamhu bi pluriel bi Serigne Touba nag dane sama bëccëg bu ne yàlla da koo def muy wecc laylatul xadar yàlla nag moo man loolu nag guddi laylatul xadar la tane yàllaa ko ca def ba tax mu doon laylatul xadar yàlla guddi googee lam ca def yoru ci benn rek nga xam ne ba mu ko defee la ko ñàkk saa su nekk ma ngi koy am te du jeex te saa su ko neex fu ko neex def ko fa yàlla moom la soob mu def bëccëgu Serigne Touba bu ne laylatul xadar lay firi
may googi mu ko may def dundam gépp muy laylatul xadar nag loola sax ma des na koo dégg ndax kenn ku ne xam ne laylatul xadar maase nañ ci xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi ci biir weeru koor it lay ñëw borom xam-xam yi sax d'accord nañ ci ne kenn mënu laa wax ne la bis bii la kenn mënu la ko wax moo tax sax ñi maandu dëgg dañ ni li ci gën daal mooy bu weeru teroo guddi gu ne jàppe ko laylatul xadar rek guddi gu ne nga di ko màggal ba keroog weer wi di jeex bu ko defee laylatul xadar du la rëcc ñeneen ñi daal lu mën a xew fukki fan yu mujj yi moom ci lay feeñ kon fukki fan yu mujj yëpp jàppe ko laylatul xadar bis bu ne nga jàpp ne tey la li nga mën lépp nga di ko ca def donte ñeneen ñi jàpp nañ ko ci ñaar fukki guddi gi ak juróom-ñaar am ca ñeneen ñoo xam ne nag moom dañoo bind téere Sëñ Tuubaa ngi nettali téere boobu yi di waxi borom xam-xam ya ne bu feeñee bis sangam la laylatul xadar bu feeñee bis sangam la laylatul xadar kon loolu nañ cey dégg rek mooy yaqiin ci ne bis bi nii la borom xam-xam yi daanaka jotu noo def loolu wàlliwu yu mag ya ku mel ne Seydina Abu Yasir Bustami ak ñi leen jiitu woon ak ñi seen ginnaaw léeg-léeg daana ci am wàlliwu woo xam ne weer dana teroo suñu borom wan ko ne ko guddi gii tey mooy laylatul xadar nga xam ne noonu la koy laabiree mbindeef yi ngir nu xam ne guddi gii mooy laylatul xadar waaye nag doonutoon loo xam ne saa su ne mu wan leen ko ci coobareem donte lu ko neex lay defee waaye li tax ngay xam ne Serigne Touba yàlla may na ko laylatul xadar moom na ko mooy Serigne Touba day ku tudd laylatul xadar sa xel dana dem ci soxna Maymunatul Kubra doomam ju baax ja waaye sa xel dana demit ci Serigne Mbacke Bousso taalibeem bu baax ba yàlla na Serigne Touba dolli seeni leer ñoom ñaar ñëpp moo ne ku ca nekk da ngay dundal laylatul xadar ci yoonu murit ñëpp xam la ci te seenu dundal ñoom ñaar ñëpp cës laay la ci Serigne Touba la jóge soxna May di jàpp tënk bi nga xam ne dañ naan bu weeri feeñee bis sàngam la waaye seen Mbàkke Buso di jàpp ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom-ñaar te ñoom ñaar ñëpp dëppoo nañ ceeg ndigalu Serigne Touba te ku ca nekk da nga am laylatul xadar xanaa da nga mën a wax ne kon ñëw na ñaari yoon ci guddi gi mooy Serigne Touba fu ko neex def fa laylatul xadar képp ku dundal laylatul xadar ci ndigalam bis bam la jàppaloo boo ko ca dundalee am nga laylatul xadar yi bu ko jàppaloo woon ñeent fukki nit ci benn weer wi it ku ne mu jox la bis bu bokkut ak sa morom wala fanweeri nit ci benn weer wi ku ne mu jox la guddi gu bokkut ak sa morom giñal naa la ki Sëriñ Tuubaa ne ko ca nekk boo ko defee ci ndigalam sa guddi googee dana fees dell ak laylatul xadar te dana dëppoo ak moom li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa yàlla ko xamal kumpa may ko sañ-sañ xalamtanil xayba xatta sirtu muntabihan yaquudu hulumal xaybi rabbi muhallimi ila kalkali faydan yuri lasta wal mahna sëñ bi moom coobare yàlla la ju yàlla jëfandikoo coobareem wa usikum bi an tahabbu man ahabahullah fa inna man ahabahullah yaf'aluhu ma sha sin bi moon ni woon maa ngi leen di dénk ku yàlla sopp ni ngeen ko sopp ndax ku yàlla sopp dootu ca jëfandikoo lu dul coobareem lay wane ca moom nag la yàlla sopp coobareem la jëfandikoo ci moom moo tax mu ne yàllaa ma xamal ni ma moo ma gën a sopp ñëpp sahidali rabbi bi annahu ahab lii min siwaahu wa baxda nabi ahab moo tax Sëñ Tuubaa coobaree yàlla moom li feeñ ci moom coobaree suñu borom la nangu dogalub yàlla bi ko yàlla mayee laylatul xadr itam ba mel ci nii yëmu ca waaye da koo mayaale li tax laylatul xadr rëy ndax li tax laylatul xadr rëy wax naa la ko mooy alquran gi ci wàcc yàlla da koo mayaale Sëriñ Tuubaa maye nag ko nu ne malakanil qur'ana tamlikan yadum li annani xillun wa hibbun wa qadim waaye may na ko it ci ay détails gis nga bi suratil qiyamati al muazzama wa suratil intaani daatil azama wal mursalaati wa bi haqqi nabai wan naasihaati wa fuaadi nabi da koy way ci taysiir bi di ko way ba gis nga na mujj rek mooy wahabali kitaaba nga xam ne suñu borom da koo mayit alquran waaye yëmut sax ci may ko ci détail beeg ci yëpp nga xam ne bind na ko nu ne waaye nee na ni mu wàcce woon ci yonent bi alquran sax doon gi ma ko doon tax na daa yeesal wàcce gi ci man ci loxol yonent bi maanaam yonent bi yeesalaat na alquran ci jëmmi Sëriñ Tuubaa kem ni ko yàlla wàccee woon ci moom ndax suñu borom moo waxoon yonent bi ne ko anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa wàcc ci yow téere bi sin bi ne yaa xayra zikrin nusila min xayri rabbin anzala gis nga anzalna ilayka mu ni anzala li taquudu nusula min sin baqa wal xidami gis nga yaa malikal mulki bi haqqi zalzala salli ala man liya xaada nusula bila tasalsulin wala jawlin wala sulmin waqat kafaytani taqawula gis nga kon bi mu ko mayee laylatul xadar itam da koo mayaale alquran mi tax laylatul xadar am tax laylatul xadar rëy Sëñ Tuubaa yàlla mayaale waale na ko waaye yëmut foofu sax waaye da koo mayaale it weeru koor wi nga xam ne ci la alquran wàcc laylatul xadar nekk ci saxru ramadan allasi unsila fiihi alquran sëriñ bi nee na sun borom moo ne ma sahida lillahu tabaraka wa taala
wa ashhada al mala al ahla annahu salaba ilayya sahra ramadana min haami masasin ilal jannati wa fataha lii bi qadri atamati saatihi abwaabal jannati bima aqastu minhu bi wasitati xurufi barakaati xurufi sahri ramadan aw kama xaala sëñ Tuubaa nee na yàllaa ma seereel ni ma seereel naa sama jëmmi bopp seereloo mal ul ahla mooy malaaka yi gën a kawe ci malaaka yi ne man yàlla jël naa weeru koor may la ko yow Serigne Touba ci atum masasi ba àjjana yaa koy moom masasi nag mooy 1340 ci gàddaay gi mooy tolloog 1920 ci njaareem nee na at moom bañ ca tollee la ma yàlla may naa la weeru koor fii ba àjjana sa yëfa daan ne ko it ci sama màgg ak sama daraja ubbil naa la buntu àjjana yëpp fu la neex jaar fu la neex jaarale ko la neex daan ne ko ci sababus barkeb arafi sëhru Ramadan sëñ bi daa ci tagg ay ak xasida boo demee ca diwaanu Ramadan da nga ko ca fekk kon yàlla da koo may laylatul xadar may ko alxuraan mi ci wàccoon ba tax muy laylatul xadar mu yàlla ko weeru koor wi mu wàcci moo tax Sëñ Tuubaa lépp lu baax moom la ko yàlla jox moo tax nee na wali yaxab fii kulli shay'in nafha maha hudaaka wal tahab li rafa lépp lu am lu ne la cay njariñ di ci ak njub yàlla may na ma ko lu mu mën a doon rek njariñ la ak njub la yàlla may na ko Sëñ Tuubaa te nag mbir mu mën a doon boo ci génnee la cay njariñ di ci ak njub la ca des amul solo kon loolu la muy wane mooy Sëñ Tuubaa lépp lu baax lu ne yàlla may na ko loolee it bi mu amee ba noppi itam suñ borom wax ko Sëñ Tuubaa it jëfandikoo ko àdduna sépp seere ko bu ko defee loolu moo tax nag diggante Laylatul Qadr ak Sëñ Tuubaa ku ko xam ko sëñ bi moo tax Laylatul Qadr a ngoog diggam ak Sëriñ Tuubaa ngoog ku tudd Laylatul Qadr nag sa xel dana dem ci Sëriñ Saliou mi nga xam ni doon gi mu doon Sëriñ Tuubaa ak moom gi ko Sëriñ Tuubaa moom te mooy Sëriñ Tuubaa tax na moom wane na ci cër boobu ndax Sëriñ Béthio day guddig Laylatul Qadr 1990 ci Mbuur la ko Sëriñ Béthio siyaare mu ne ko bis ni tey ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana mu ne ko moo Mbàkke lu ma la defal ba tax nga defal ma loolu mu ne ko Sëriñ Tuubaa da laa nangule nu mu mësta nangule kenn gis nga wax gi daa delluwaat ki Sëriñ Tuubaa mu war la ne la Sëriñ Tuubaa borom guddi gi te boo xoolee loolu dafa dëppoog li tax guddi gi jug ndax guddi gi ñaari sabab rek la borom xam-xam yi wax ni moo ko sabab ginnaaw dogalub yàlla sabab su njëkk si dañoo wax ni kenn ci borom xam-xam yi Banu Israil di nituk yàlla koo xam ne yàlla da koo baaxe woon mu dund junniy weer yoo xam ni danaan woor bëccëg ya ca bis ya dagana woor waaye danaan dundal guddi ya ba noppi it da koo jixaat junniy weer yëpp ci yoonu yàlla kookee tiyaaba joojee nag yonent bi di ko nettali saxaaba ya ba saxaaba ya ñee ko naan ay waay kooku day ku mënoon a am tiyaabaam jooju dundi junniy weer di woor bëccëg ya ca bis ya dagana woor di dundal guddi ya ba noppi jixaat ko kooku aw yiwam bari na sun borom ne ko day nee leen buñ ko ñee ndax sa xeet bi day duñ ñee wenn xeet dinaa leen wàcceel génn guddi goo xam ne moo gën junniy weer yooyee la ca waaj a jaamu yàlla yëpp ña fay ko ñoom guddi gii buñ ko dundalee mu féete kaw lu ca waaj a am ñenn ñi neen loolay sabab si ñeneen ñi ne yonente bi moo ne kat yàlla sama xeet wii ñoo gën a gàttu fan ci xeet ya gën caa néew kattan gën caa néew ab dund ba noppi itam jamono gën cee yàqoo te bëgguma kat xeet yu njëkk yee doonte ñu leen ëpp dund ëpp leen kattan ñu leen di yóbbulul dara ci aw yiw suñu borom ne ko yow yaa ma gënal ñëpp sa xeet wee ma gënal ñëpp nag kuntum xayra ummatin uxrijat lin naasi taamruuna bil maxruufi wa tanhawna anil munkar wa tuuminuuna billah walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum minhumul muminuun wa aksaruhumul faasiquun ne ko dinaa leen wàcceel guddi goo xam ni mooy gën junniy weer suñ dundalee guddi googi xeet ya ak at yu mënoon a dund kattan gu mënoon a am duñ leen yóbbul dara ci aw yiw kon boo xoolee guddi gi yërmande rek moo ko tax a wàcc nga gis ne kon yërmande xeet wi ak lu leen muccal ak lu leen texel loo ci mën a wax rek moo taxoon guddi gi suñu borom baaxee ko xeet yonent yàlla Muhammad kon bu Sëriñ Saaliw ne Sëriñ Béthio ko la gis dem àjjana ko la xam dem àjjana wane ne ni résultat Laylatul Qadr la feeñal ci moom mooy gën a dëggal ni Laylatul Qadr rek ci mbóotam yàllaa ko may Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw booy dëggi Sëriñ Tuubaa kon loolu itam mandarga mu rëy la ci kon guddi gaa ngoog nanu ko waajal te dundal ko kenn du ko nelaw nag wala nga yemale ko guddi ya weesu woon lu nuy dundal la ci jàng alquran mi nga xam ne ci la wàccoon waaye di ci jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi di ci def ay salaatu ala nabi di ci def ay istixfaar di ci bernde ku ci man di julli it nga di ca julli di ci def lépp lu baax yàlla nañ ko fekke jàmm dundal ko ci jàmm te lépp luñ ci def sëriñ bi nangul na ko ci ndimbalam ak tawfiixam ñu dajee ca ngërëmam foofu la ñu wàcce sunu kaddu lu ci dëng nun la ñu ngi koy jéggalu lu ci jub baaxuk sëriñ bee ñu ngi ko koy sante wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin